أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما. mbokki daaray Masaalikul Jinaan ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc-rëcc. ñu dellusiwaat ci sunu bind tey ci téere bii di Masaalikul Jinaan. tey nag ñu ngi war a tàmbalee ci fi sëriñ bi da waxe naan fa jiitu fiihi bi kitaabin qad xawa shifaa man asqama qalbahu lhawa. foofu lañu war a tàmbalee. sëriñ bi nee na fa jiitu dikke naa wala nga ne fa jiitu andi naa fii ci fànn gi di tasawuf indi naa ci bi kitaabin ab téere qad xawa boobu làq na shifa aman saafara ka nga xamee ne asqama feebarloo na alhawa bànneex. danga koy xaddam asqama feebarloo na alhawa bànneex xalbahu xolam. sëriñ bi nee na indi naa ci tasawuf ci biir téere bii loo xamee ne làq na ak saafara koo xam ne daal dafay jëm ci xol boo xam ne hawa maanaam bànneex moo ko feebarloo. li ñuy tuddee al qalb xol léegi-léegi dafa am jàngoro yu koy gaar te jàngoro yu koy gaar bokk na ci li koy waral mooy alhawa bànneex. waaye képp koo xam ne sa xol dafa am tawat dafa am jàngoro, sëriñ bi nee na indi naa ci téere bi loo xamee ne boo ca sukkandikoowee rek mën na koo saafara. kon alhawa léegi-léegi mën naa indil jafe-jafe xolub jaam bi. taxoon suñu borom subhaanahu wa taala wax ne képp koo xam ne bànneex boobee nga xam ne mooy feebarloo ab xol mucc nga ca bay boo nga xam ne sa dëkkuwaay ëllëg mooy aljanna. moom lay wax naan wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna aljannata hiya al mahwa. ñu bàyyi xel ne jàngoro yi nga xam ne mooy gaaru xol dafa nekk jàngoro yu garaaw yoo xam ne du caagi ne da ngay dem ci ab hôpital mu mën ca dara, déedéet. te lu mel ne ay jàngoroy eñaan mbaa rëy mbaa ak coxar yu ci baree bari léegi-léegi day gaar xolu doomu aadama bi. yooyu nag médecin mënu ci dara. loolu nag ñi nga xam ne ñoom ñooy waa tasawuf ñoom ñooy médecin yi nga xam ne ñoo la mën a tàggaleeg gàllankoor yooyu yi nga xam ne moo gaar xol. waaw ba tax ñu ne tawat joo gis rek am na saafara am des dee daal moo jaaxal ñëpp. waaw kon mbokk yi téere bii di Masaalikul Jinaan sëriñ bi andi na ci ay mbir yoo xamee ne képp ku sab xol amee ay jàngoro rek boo ci jéemee jaar ngir saafara ko dana yomb lool. sëriñ bi nee na nasman aw way la maanaam masaalik bi nasman dañ ko way mu doon way woo xamee ne yarumu dana réparé wala yarumu dana defar wala dana yéwénal xaala kulli mubtadin mbirum képp kuy doora door yoonu tasawuf. téere bi di masaalik daal
am gi solo foo ko takk weesu na ko, ndax kii door a sóobu ci yoonu tasawuf téere bi mën naa yéwénal ay mbiram, mën naa baaxal ay mbiram. waxaala muntahi ak mbirum aji daytalu mooy koo xamee ne sori na lool ci yoonu tasawuf. ba tey téere bi ndimbal la ci moom ci yéwénal ay mbiram, waaye nag ci sartub iza lam yaxsudi, ndaal negam iñaanul. kon kii door a tàmbale ak ki sori ci yoon wi, su fekkee ne ak añaan nekkul ci ñoom, téere bii kat mën naa baaxal seeni mbir. waaw li tax nag sëriñ bi daaf ci alxasuud iñaan daa fekk ne is ngir alxasuudu aji añaan laysa santifaa'i déet mi boromuk jariñu bi fadli man ci ngëneelu ka nga xam ne ansara jamonante nag moom bitte baa ak topp. ndax daa fekk ne ab añaanaa kon du jariñu mukk ca ngëneelu kamu iñaane. waaw bu fekkente ne dafa am lu ko yàlla defal, lum la defalul nga añaane ko yow doo ca mën a jariñu. ñu jël ci misaal tey lu mel ne bu dee yàlla da ko xéewale xam-xam, su fekkee iñaan daa nekk ci moom, daa nekk ci yow, kooko xam-xamam boobu doo ca mën a jariñu. ndax foo ko dégg rek muy jàngale, yow doo dem ci moom. bal sax boo duggoon ci internet bi, moo xam ci TikTok bi la wala ci YouTube wala Facebook, fu mu mën di doon rek, même boo gisoon ab vidéo muy wax ci xam-xam, donte lu am njariñ la, danga koy faxas jàll. bu fekkoonte ne ab audio la wala ab vocal muy wax ci wàllum xam-xam, yow doo ko déglu, te lépp li ko waral mooy iñaan gi. te amaana boo ko déglu woon mën na laa yokk dara ci sa diine. kon ki iñaan du jëriñu mukk ca kamu añaane. kon mbokk yi, iñaan daa nekk jàngoro joo xam ne ju garaaw la. léeg-léeg sax danga am masala mu la të moo xamee ne xamoo ko, wala téere boo xamee ne déggoo ko, te amaana ki ngay iñaane xam-xam bi ko yàlla jagleel, jàpp ne woon nga dem ci moom laaj ko masala moomu, waaye iñaan gi moo tax doo ko laaj, keneen nga koy laaj, te amaana sax moo la gën a jege. su dee ab téere la tamit kazalik, wala nga gis ne fànn sàngam moo la ca raw, waaye nag iñaan gi moo tax pare woo ngir dem ci moom mu dimbale la ci. kon yàlla nañu yàlla musal ci iñaan. kon kii doora soobu ci yoonu tasawuf wala ka ca sori, bu fekkente ne iñaan nekkul ci ñoom, téere bii kat mën naa defar seeni mbir. wala yasurruhu du ko bégloo manal azmaani diiri jamono si waa halaakihi nare ak alakoom bilaa tawaani ci lu dul yeexe. ki nga xam ne ab añaanaa kon la, moom daal dara du ko bégloo lu dul ka mu añaane mu alako. loolu dong nga koy bégloo. su fekkee ne teraanga ju ko yàlla defal da ngay bëgg mu ñàkk ko, bu dee alal la mbaa ab poste boo xamee ne amaana yaa ko doon xëcc ak moom far yàlla jagleel ko toujours yow la lay bégloo mooy bala yàgg rek na ko ñàkk. waaw kon mbokk yi, ñaan lu doy waar la. daal la koy bégloo rek mooy daal kooko ala ko, wala sax mu faatu. waaw wala sax maanaam mu faatu. tey boo xëyoon ñu ne la diw sàngam de yàlla moom na ko, ay añaan la, amaana sax mu ne alhamdulillah. waaw ndax moom loola mooy mbégteem. kon yàlla ñu yàlla musal ci añaan. ndax dañ ne iñaan li tax mu doy waar
daa nekk bàkkaar bu amul bànneex. xam nga bàkkaar yi léeg-léegi dana ci am yoo xam ne la muy bon bon dana am bànneex. tey lu mel ne sàngara li muy araam ka koy naan am na lu mu ca yëg, na doos bu mu ca yëg. sàcc tamit am na bànneex, waaye nag boo rawee daal moom danga ci dal moom, mais boo rawul moom am nga problème. dégg nga njaaloo kazalika. waaye añaan moom amul bànneex, toujours rek naqaru xol nga cay yëg, naqaru xol. kon jàngoro ju garaw la bila tawaani ci lu dul yeex. aasana yàlla ñu musal allahu yàlla min alxasuudi ci añaan. ba dox sëriñ bi ne yow yàlla ñu musal ci añaan. wa kulli mubxidin ak képp koo xamee ne aji bañaate la, koo xamante ne daal ab bañakat la. waaw xam ne daal mbiram mooy rek di bañ ay mbokki jullitam. wadil juhudi ak borom ak weddi, ak koo xam ne daal ab weddi waa kon la, ay weddi rek. waaw te amaana la muy weddi mënu caa indi ay lay yu leer nañ yoo xam ne danaan kat lii moo tax ma weddi ko. yàlla nañu yàlla musal ci ñooñi. sëriñ bi nee na ahyaytu dundal naa fii ci téere bi maa loo xamee ne amaatahu rayoon na ko alwara mindeef yi meelawloo mi ci ay xam-xam. is ba nga xamee ne araahum gaar na leen alkara ngëmmeen. sëriñ bi neen dundal naa ci téere bii lu jëm ci tasawuf loo xamee ne mbindeef yi dañ ko rayoon. waaw bi maana dañ ko gannaawaloon. waaw lu ko waral mooy rek ba leen ak càggante gaaree. alkara mooy firi ngëmbeen. xam nga ki ngëmbeen ki nga xam ne daal ay nelaw daf ko song, kooku day am ak càggante. ndax kii nelaw tey ngay gis na muy def, day jël loxo yi sànni ko fële, tànk yi sànni ko fële. waaw kooku ak càggante moo ko gaar. loolu nag lay nuróole ñi nga xam ne dañoo ñàkka yittewoo fànn gii di tasawuf. sëriñ bi nee na nag ginnaaw biñ ko gannaawalee sàggane ko, man damaa ñëw dañ koy dekkilaat. moo tax mu taalif ci téere bi di Masaalikul Jinaan. mu ne nag laxal la ni ndax lee man ujusa fayaf ma xadan ëllëg bil xusna ci aljana maal yadaali ànd ak sax Mahamadul Yadaali fil maqarril asna ci sax waaye gën a yëkkati ko. te amaana sax taalif gi ma taalif téere bi ngir dekkalaat xam-xam yenu rayoon, xañ na ëllëg suñu borom subhaanahu wa taala dana ma ci faya aljana ànd ak Cheikh Mahamadul Yadaali moom mi ko wisaar ma ñëw way ko. amaana yàlla danañ ci faya ëllëg aljana, waaye nag ñu dëkke ca sax waaye gën a kawe. aljana ay étape la. waaw étape yi gën a kawe yàlla yóbbu ñu fa. waatlu maa ngi sàkku addaawata ñaan mi man ci koo xamee ne nazara xool na téere bii. wa min mutaaliin ak aji yër. fa ahra rawatina man qara koo xam ne jàng na ko xara ala. sëriñ bi nee na maa ngi sàkku ak ñaan ci képp ko xool téere bii. yow mi nga xam ne danga ko ubbi rek xool ko, ak ki nga xam ne da ko mutaalaa da koo yër, rawatina yow mi ko jàng nag maa ngi sàkku nga ñaanal. wa kullu man képp koo xam ne nazara xool na téere bii fal yad'u na ñaan la naa ñeel ñu bi xayri ma ci ngën ji la nga xamee ne yu doa des na ko ñaanal li abdin ñeel ab jaam ahsana rafetal la. képp ko xool téere bi maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ma li gën ci lu ñuy ñaanal jaam boo xam ne da rafetal. is ngir adduha ñaan yan faxu dana jëriñ maytan am néew fil xubóori ci bàmmeel. ñaan lu am njëriñ la ndax dana jëriñ néew bi nga xam ne mi ngi ci biir bàmmeelam. waaye yan faxu dana jëriñ alxayya aji dund. ñaan dafay jëriñ ko dund. léegi-léegi nit ki
nekk ci ay tolof-tolof nga ñaanal ko yàlla saafaral ko loolee. wa yooyu bu dana waral al ujura yool, ñaan dafay waral ab yool. ka nga ñaanal yàlla su ko defee loola yow tamit dana ci fay yiw yiñ ko ñaanal yow da yàlla dana la ci sëdd. kon mbokk yi ñu taxawlu foofu. sëriñ bi nag daf ñu jox bind bu am solo, mooy nit ki daal fu mu mën a toll rek état bu mën a toll war nay sàkku ñaan. waaw léeg-léegi nit ki dana àgg ci mbaax foo xamee ne nit ñi sax dañ naan kii jërutul di ko ñaanal wax dëgg yàlla. waaw fekk ne yoote ñaan moom kenn mënu ko dépassé, ndax bu fekkonte ne am na kenn koy dépassé ku ko ñaanal kon sëriñ bi du ko sàkku. waaw léeg-léegi daal baax lool ba gaa yi duñ ko ñaanal, waaye nag nañuy ñaanal ñëpp rek. kon ñu taxawlu foofu.